xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moussa Diallo di directeur de l'inspection de la surveillance du marché et des vigilances de l'agence de régulation pharmaceutique ginnaaw ba mu fësalee scandalu Softcare gi di akub usine bi nga xam ne day defar ay serviettes hygiéniques ak ay couches bébé kii di Moussa Diallo daal dinay wax pression bi nga xam ne moom la doon jot jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay supérieur am fu mu daan liggéeyee te muy ARP waaye tamit daal dinay wax millions ak milliards yi nga xam ne chinois yi nga xam ne ñoom ñoo moom entreprise boobee ñëwoon nañ ko daal di ko koy proposé ngir mu daal di dellu ginnaaw jëmale ko ci rapport boobee nga xam ne moom la amaloon jëmale ko ci usine bi ñu dippee Softcare. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Diallo ne en tant que directeur de l'inspection bu ARP duggulet la daal di dem ci usine bi ñu dippee Softcare bi nga xam ne ay chinois ñoom ñoo ko daal di moom daal di nemmee ko ndax waaw wala déet ñooñee ni ñuy liggéey seen produit bi moo ngi daal di nekk en conforme ak réglementation pharmaceutique yi nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di établir nee nag si li ni mel demoon na fa ci atum 2024 bi ñu daal di génn ci mois de janvier waaye nee nag première visite boobee mu amaloon ci biir usine boobee ñu dippee Softcare daa fekkoon ñooñee di sàmmanteeg règlement yi nga xam ne moom la industrie pharmaceutique bu Sénégal daal di établir waaye nag ne ci weeru décembre bi ñu daal di nekk la delluwaatoon foofee di daal saytuwaat ndax usine boobee ba tey moo ngi continuer di sàmmanteeg règlement pharmaceutique yi nga xam ne moom la ko réewu Sénégal daal di gàll ci noddam waaye nee nag ba mu demaatee bii paa dafa daal di fekk ay mbir yoo xam ne dañoo doy waar lool ba jéggi dayoo ndax ne daal dinay fekk ci stock bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di defaree ay serviettes hygiéniques ak ay couches pour bébé te li ni mel usine bi ñu dippee Softcare daal di koy moom ci lu tolloog 1300 kilogrammes yoo xam ne moom lañ waroon a daal di defaree li ni mel te ne 1300 kilogrammes yooyu yépp dañoo primé woon maanaam ay produits la yoo xam ne kenn waru cee defar akub serviette hygiénique waaye tamit kenn waru cee defar akub couche bébé nee nag ginnaaw ba mu nemmeekoo li ni mel ci saa si la daal di digal waa usine boobee ngir ñu daal di arrêté liggéey bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal jëmale ko ci couche pour bébé yi ak serviette hygiénique yi ndax ne li ni mel buñ ko amalee day daal di jur gàllankoor jëmale ko ci wërgu yaramu population bi nga xam ne ñoom ñoo nama daal di utiliser li ni mel. mais ginnaaw ba mu jëlee ndogal loolee en tant que directeur inspection daa jël ndogal li daal di koy yëgal ñi nga xam ne ñoom ñooy supérieur am te ñuy liggéey ci ARP ne si li ni mel ki nga xam ne moom mooy directeur général bu ARP daal dina koy yëg. kii di Moussa Diallo daal di wéyal ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi moom le 17 décembre bi ñu génn la waroon a daal di bind akub rapport daal di wone lépp li nga xam ne daal dina koy gis ci biir entreprise boobee di Softcare te muy ay irrégularité yoo xam ne mën naa bunduxatal bu baax a baax nekkinu Sénégalais yi jëmale ko seen wërgu yaram waaye ne lu ko daal di bett moom mooy que ne benn bés avant muy daal di amal rapport finalam boobee la agence bu mu daal di bokk te muy ARP daal di publier akub rapport daal di wax que ne usine bi ñu dippee Softcare ñoo ngi ci en norme amul benn irrégularité buñ daal di nemmeeku jëmale ko si ni ñuy daal di defaree seeni serviette hygiénique ak seeni couche pour bébé nee nag li ni mel lu ko bettoon lool ndax ne moom en tant que directeur de l'inspection demoon daal di inspecter bërëb boobee moom rek moom moo am sañ-sañu daal di wax ndax ci biir usine Softcare bi nga xam ne moom moo ko daal di vérifier ndax ñooñu ñoo ngi en norme wala nekkuñu en norme ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bu ARP amale seen rapport boobee le 16 moom mu daal di jël responsabilité moom ak équipe am bu mu àndaloon daal di amal akub publication jëmale ko ci beneen rapport bi nga xam ne dafa daal di rectifier première publication bu waa ARP daal di amal daal di xamal sénégalais yi que ne ci biir usine bi ñu dippee Softcare am na produit yu ñu fay daal di defar te nuñ koy defaree baaxul tey baaxul suba. kii di Moussa Diallo daal di woyal ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi moom ak équipe am si la ay chinois yi nga xam ne dañoo daal di bokk si ñu daal di moom usine bi ñu dippee Softcare tàmbalee di défiler ci biir bureau ne chinois yooyee ñëwuñ benn yoon ci bureau ñaari yoon wala ñetti yoon waaye ñee ñëw nañ fa lu tolloog ñeenti yoon nee nag
bu chinois yooyu ñëwoon ci bureau da doon oo assistant ngir kookee daal di ñëw daal di teewee lu sabab chinois yooyee ñëw daal di koy seetsi nee nag ci ñeenti yoon yooyu yëpp ñu daal di ñëw ci bureau dañuy ñëw daal di àndaale aku valise daal di ciy duy xaalis ba mu fees ba noppi daal di àndaale ay cadeau ne lu bëri bañ fa ñëwee ci ñeenti yoon yi dañ ko proposé ngir ñu daal di bàyyeekoo ci bureau bi dem ci benn restaurant de la place bu ko defee moom mii di Moussa Diallo daal di leen di wax leneen lu mu bëgg ginnaaw xaalis bi bu ko defee ñoom ñu daal di ciy taxaw te ne chinois yi ginnaaw ba ñëwee ci bureau bi lenn rek moom moo nekkoon seen sàkkuteef te moom mooy mu daal di rectifier rapport boobee mu amaloon daal di wax que ne usine bi ñu dippee Softcare dañuy defar ay serviette hygiénique ak ay couches à bébé yoo xam ne nuñ koy defaree baaxul tey baaxul suba pour population bi jëmale ko seen wér-gu-yaram. nee na kàddoom yooyee mu daal di yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne am na ay caméra yu daal di nekk ci agence ARP te ne caméra yooyee dinañ daal di firndeel que ne chinois yi ñëw nañ daal di koy seet si ñeenti yoon waaye tamit ne proposition yooyu nga xam ne chinois yi amaloon nañ ko ngir mu daal di retirer rapport am bi ne da cee bañ ba tëdd ci suuf nee na ginnaaw ba mu amee taxawaay boobee si la tàmbale woon di subir ay pression yi nga xam ne da doon bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ay supérieur am lañ te ñuy liggéey daal di bokk ci kuréel gi ñu dippee ARP ne si lañ tàmbale di ko daal di menacer di ko wax que ne daal di retirer rapport boobee mu daal di amal jëmale ko ci usine bi ñu dippee Softcare que ne ñoom seen wàllu bopp dinañ daal di dinañ assumer seeni propre responsabilité daal di jëmale seen rapport bi nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di publier waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne moom liggéeyal pour compte supérieur am waaye lu muy liggéeyal moom mooy compte sénégalais yi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tabb daal di koy def akub directeur de l'inspection te ne sénégalais yi seen wér-gu-yaram moom moo ko daal di tax a jug moom mooy priorité am te ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di taamu ngir liggéeyee ci agence boobee di ARP donc ne lépp lu mu gis muy ay lënc jëmale ko ci wér-gu-yaramu sénégalais yi moom day taxaw temm daal di ciy dogu daal di ciy taxawaay bi mu ci war a daal di taxawee du ci séentu xaalis du ci séentu dara waaye da ciy daal di sàmmoonteeg liggéeyam te ne lu mu gis te lu mu amal ci rapport bi moom mooy que ne usine bi ñu dippee Softcare ñooñee dañoo am akub stock boo xam ne daa toll ci 1300 kilogrammes te stock boobee yépp dafa daal di varier kenn waru ko daal di utiliser te ne li ni mel la jël daal di koy fësal ci akub rapport. donc kii di Moussa Diallo di directeur de l'inspection de la surveillance du marché et des vigilances de l'agence de régulation pharmaceutique taxawaay bii la daal di am jëmale ko ci scandale bi nga xam ne moom moo am ci usine bi ñu dippee Softcare di akub usine boo xam ne ay chinois ñoom ñoo ko daal di moom ci réewu Sénégal te ñuy defar ay serviettes hygiéniques ak ay couches pour bébé. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo